comme mbokk internet Cinevox mbégte contentement la ñu am comme nañ koy defee saay su ne damay faral di wax na actualité bu amee dinaa def pour le tout daal di seet ñeen ñoo xam ne wax dëgg neex yàlla saa suñu waxee li ñuy wax day yem ak li am wala seeni analyse day yem ak li nit ñi di nangu waaye kii it wax dëgg neex yàlla dañ ko xam muy Doudou Faramareen dama lay nuyu bàyyi la nga njëkk mbokk internet Cinevox. waaw gars yi maa ngi leen di bëggee di leen nuyu di leen ñaanal jàmm ajal micro di ñaanal réew mi yàlla ñëpp am jàmm amiin yaa rabbi waaw bëgg naa leen yéen ñëpp Doudou bu ma la jëlee damay bëgg ñu wax ci actualité fu mu ne nii nag wax dëgg neex yàlla actualité dafa am mën naa wax ni ay femme d'affaires la ay dame d'affaires yoo xam ne wax dëgg neex yàlla ñoom ñëppay daan seen doole kenn ku ne di ci gagné comme ni mu waree ñu gis ay acharnement ay wax yoo xam ne je me suis dit que jaru ko woon noo gisee yenn benn milieu bi quoi man milieu laa koy wax noo gisee benn milieu bi ak ni ñu koy dundee quoi. waaw xam nga moom àdduna daje moom fu mu am coow du fa ñàkk surtout mu doon loo xamante ne tey jii ku nekk dafa ñëw seede yàlla indi say produit exposé xam nga ki organisé foire am teg ay règlement tey jii bu demee ba tey jii am ay problème yu fa am ak ay ñu njaaj xam nga ni ku nekk yaa xam lu tax lu la metti ba nga koy kaas ni ku nekk moo ko xam waaw dabaay ñun suñu jigéen la nekk ku baax dara xamee ñu ko si lu ñaaw liggéey lañ ko xam ndax ku dajale ay say moroomu jigéen organiser benn foire ngay jàppale sa bopp en même temps di leen jàppale waale yaakaar naa kooku talul caaxaan wala lu ñaaw ndax ñaar nit boo leen dajalee rek ko baax nga waxatuma lak na nga dajale ay 50 nit ak 100 personnes kon yaakaar naa coow bu amee ku nekk war ngaa mën a toog xool sa bopp bàyyi waxante lu ñaaw yi parce que àdduna day jeex ko organiser foire bi organiser wu ko pour lu ñaaw wala pour ay teesante wala pour ay wax yu ñaaw seytaane nag fu mu xajul rek lay dugg dëgg la waaw mais ñi ngi ñaan ñëpp ay sénégalais lañ dabaay ku baax la ku ndeyam ñaanal la ka tey boo ñëwee ci foire bi nga gis mu toog yaayam toog kon kooku yaakaar naa bu doon ku bon yaayam du bàyyi yëppam di nekk ci wetam ku am ñaanu waajur nag waroo tiit dara waaye nit ñi tamit nañu xoolaat te rafetal xam nit sax bu la tooñee jël sa téléphone woo ko ne ko ma sœur lii de juum nga su ma sañoon léegi lii parce que nit dëgg la nga mën a doon soo ko waxee dëgg dina toog xalaat ne di wax na ma dëgg mais ay TikTok ku nekk di taf foto jàmbur di waxante lu ñaaw loolu yaakaar naa ne war nañ koo dépassé parce que tey ji ku ne am nga njaboot bu dee seetaan te bu ñu fàttee ne nguur gi jël na ay matuwaay yoo xamante ne ku fi wax sa morom lu ñaaw wala nga dépassé ko wala di wax ay mots yu ñaaw cybercriminalité bu la fa fekkee dootoo ko defati mais Doudou est-ce que tamit problème bu amee jàpp naa ne ñu réglé ko seen biir moo gënoon ñu koy andi ci boolu jokkoo bi bii di TikTok est-ce que jar na ko moom laa la wax léegi moom laa la wax léegi ma ne la yaakaar naa problème bu amee kenn ku nekk war ngaa jël sa téléphone di wootante waxtaan en tant que ay sœur mais pas ay TikTok moo tax TikTok li mu yàq moo ëpp li mu defar TikTok li mu yàq ëpp li mu defar nañuy xoolaat daal rafetalaat jikko yeeg wax yeeg kàddu yi parce que internet li xas ba dugg nii dootul dañ à vie yàlla sàmm ñëpp ñu gis ki nga xam ne moom mooy Rox damay tudd sax tur mu def live ci live bi mu dal ci ki nga xam ne moom mooy Dabaye ñu gis Kaliphone tamit def live dal ci ki nga xam ne moom mooy Dabaye ñu gis Mame Ndiaye Savon def live leeral ñu gis keroog Maman Vulgaire ci live fu Kaliphone mu ciy wax ay kàddu yoo xam ne du genre naan di wax sax ba naan bu ko neexee mu plainte ma léegi bu mu ko xaar ñu bari naan dangaa nekk ci diggante waru ñu def loolu xam nga mu doon ay kàddu yoo xam ne du kenn du ko rafetlu quoi pour man comprendre nga tey yow noo gisee loolu waaw man ñooñu yéen wax sax billaay xaw ma leen ay Rox ak xaw ma booy ma tegaloon seen photo du ma ko sax mën a génne loolu gis naa daal en tout cas daal gis naa mu lay def live sama benn xarit diaspora yàq ko xeteme waaw mais nu gisee kàddu yooyu si pax waaw diaspora ñëpp xam nañ ne ambiance la ko nit ñi xamee kaf waaw yooyu noonu yaakaar naa moom sax du ci tontu ndax tey ji toll na ci dëkk foo xamante ne même mu jëlee kàddu défendre nit moom moo xam lu tax
mu défendre ko mais moom du waxatu lu ñaaw du defatu lu ñaaw waaw. actualité ci lañ nekk ba tey mënuñu cee ñàkk génn wax dëgg neex yàlla après ñu tëjee ci làmb ji sax ñu tëjee si waaye ñàkkul ne ku ne xam na ni jamono dafa metti te ñu téye la di la santage ci ay affaires yoo xam ne mën naa wax ne affaires yoo xam ne mën na bouleverser sa àdduna mën na la yëngal mën na tëj sa àdduna tax ñu bari xaru si tax ñu bari dee si muy la cas de Kocc ñu xëy un beau jour ñu ne jàpp nañ ki nga xam ne moom mooy Kocc Babacar Traoré la tudd noo gisee loolu. waaw loolu nag moom du ma ci sori ndax tey jii enquête bu nekk en cours sénégalais yi dëgër fit yi man bokku ma ci waaw may ñaan daal képp kuy def lu ñaaw yoon teg la loxo teg la ay daan parce que koo xam ne jël cëru jàmbur wala ay dara di ko partager di ko génne loolu rafetul wax buñ ko jàppee war ñu sax xaat ci moom waaw wax fa dëgg yàlla loolu daal laa xam ne laa am lu ma ciy wax sinon aw ma leen lu ma ci wax. yaa ngi ci internet bi nga xëy ñu gis ñu ne la benn sëriñ boo xam ne sëriñu daara la ab kilifa la du ko ndaw nga jéeg saa yi ñu ne la ci benn tiwo lañ ko dugal ci tiwo boobu lañ ko retrouvé insécurité bi. waaw man loolu bi ma ko gisee dama ko topp di ko seetaan nan parce que dafa ma yéem daal dafa ma choqué affaire yi. waxal nañ ko lii def nañ lii xëy nañ gis sëriñ bi lii àdduna daal man da ngay dem ba doo comprendre ci kan moo am dëgg mais nit ñi nañ bàyyi tuumaal nit wala di wax nit lu ñaaw parce que tey jii première guddi bàmmeel lu jar a xalaat la nit ñi nañuy rafetal nit ñi def lu ñaaw tamit bu fekkee loolu dafa am tamit ñu def ñu ay ñaawteef boobu maa ngi ñaan yàlla nit ñu jàppaleen parce que tey jii lu dul yàlla neen la nga pare dëgg mooy njëkk te mooy mujj yàlla wane la lépp ñoom comme taalibe mi seen xel mën a dal parce que affaire yi jaxasoo na torop. ñu génn ci combat boo xam ne Siteu Balla Gaye la ñu bëri ñu ne supporter Balla Gaye yi dañoo bëgg saltel victoire Siteu bi ndax liñ naan Balla Gaye dafa blessé noo gisee loolu. waaw gars yi xam nga moom làmb moom ku nekk ak saa boo amee défaite boole victoire mbër yi moom lu nekk la ñuy wax diw dafa blessé diw avant làmb ji déggoo ko après làmb ji dégg nga ko waaye Balla Gaye su blessé xam na bu wéree xam na ndax man duma Balla Gaye luñ mën a seetaan mooy daal Siteu daan na Balla Gaye jëlu set wecc bu dee tamit dafa gaañu ñu koy ñaanal jàmm mu faju parce que Balla Gaye ñëpp xam nañ ne champion la te am na cër ci làmb ma dégg nag nit ñi di ko wax ay bàyyi làmb ak bàyyi bëri ndax su bàyyi bëri ndax ñoo koy def dépasse ñooñu man li ma koy ñaanal daal mooy bu dee dafa gaañu nga dem poj te xam ne ay supporteram dañ koy xaar dañ koy bëggee dañuy sonn ci moom mu ñëwaat nekkaat fi mu nekkaat man Modou Lo mooy sama bër mais ñun ñëpp ay doomu aadama nañ ba sport cadre sport waaw sport amul wax lu ñaaw amul dara sport bu jeexee jeex na Balla Gaye ñu ngi koy ñaanal mu faju ba wér ñëwaat parce que dafa bokk ci làmb. ak looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di la gërëm di la sant. waaw du nuyu sama gars yi fii. ñoom Mara Pro Taïf Wali Bambey sa xarit. waaw du nuyu sama xarit. borom oto yu baax yi Nokia. automobile Mor Nokia. maa ngi lay nuyu di la bëggee di nuyu Astou Mbaye Jéeri Ngoone sama yaay di nuyu sama patron Wali Balago Seck. waaw moo xamante ne dafa baax ci man. waaye di nuyu sama xarit may sa jama kumba seen may guli Fatima jojo borom gaay Mario Mbaye yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw Mario daal xolam laa koy bàyyil nit ku baax la di sama xarit di sama waay di ma woo di waxtaan ak man ma koy conseil ci lu ne muy yëkkati àllam di ma teral Mario yàlla na yàlla defal jàmm nit ku baax la de non nit ku baax la ñëpp xam nañ ko journaliste yeeg maire Almadi yeeg waa këram ak njëkk ñaanal maanaam nit day wax te xamoo nit balaa nga ko waxal nga xam ko Mario yàlla na yàlla defal jàmm waaw journaliste yi kontaan nañ dur Faramaren bég na maa ngi nuyu ay sa kids Ndey Aziz ñëpp bàyyi ma kenn sama nit yi bu ma limee damay juum Yaas Baby waaye Maxit Diop international yow ko waa artiste bi ku ko laaj di nuyu Fatima Aguet sama patron
man daal dama bëri dama bëri di nuyu Bijou Ngoné sama yaay moo fi naree lim damay gaañ ni ngay nuyu ñëpp te la plupart ci man damay nuyoo ndax doo ma jël émission ba pare ñooñu ñëpp man dama leen a gisagul waaw doo ma jël émission ba pare te du ma nuyu sama nit yu baax Taïf kon jaajëf pareegu ma de pareego li si nga Fatima Gueye nuyu naa ko nuyu naa Guy borom Escale sama waaj kenn du moom ci man yaas bi waaj borom sabo yi kan laa fàtte ndeysaan maa ngi nuyu Fallou Cuuraay borom parfum yi waaye dinaa ko bañ a nuyu Jules Teranga maa ngi lay nuyu man damaa yorul rek mais sa waay laa de man comme ça man ñi ma doon àndal lépp aw ma sens ñi ma doon àndal ñëpp aw ma sens émission bi day comme que maa duudu yàlla boole nañu sa link yëpp doofu ma leen ay pexe kii fu mu ne ni nga ko linkee man ñi ma doon jox lépp amoon ñu ma njëriñ léegi nag man damay tëj maa ngi nuyu Mohamed Mbaye borom Amérique borom marque bu xeere bi borom jamaa yi moo ko yaay daa Mohamed Mbaye yàlla na sa jàmm yàgg man damaa yorul rek jaa ngeen jëf kontaan naa si internet bu baax bi Cinevox Plus Cinevox Plus en place musique